waaye itam dafa am beneen bayit bu sëñ bi ñaan ndax bëgg rek am na solo waaye am na lu ko gën a am solo wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina da nga leen di am foo leen féete nag waa nga am foo leen féete jërëm leen di leen liggéeyal foo toll loolu ci la bokk waaye itam am na beneen bayit boo xam ne mi ngi moom it mënees naa wax ne ñaan gu ñu nangu la ci sunu sëriñ xaadimul mustafa danaan wajhal lahum fiina hudan wa xayra wa kuffahum minna azan wa dayra nee na dama nanga nu may nit ñi di gindikoo ci noonu gindikoo ci noonu nag mënta weesu lii mu def fii mu toll nii ci ay at ak lii mu def nii ku ne xam na ne jàngal nit ñi ak dolli leen pastéef moo tax wajhal lahum fiina hudan wa xayra li mu waxoon itam wa kuffahum minna azan wa dayra ku ne xam na ne kenn mës a dégg ku loru jóge ci moom lor jóge ci sëñ Muntaxa jëm ci keneen kon day mel ni sëñ bi lépp lu mu ñaan rek soo ko setantalee da nga gis fa mu nangoo waaye itam am na beneen ñaan boo xam ne sëriñ bi daf koo wax te ñu jàpp ne sunu borom nangoo na ko ci moom mooy liñ doon wax day mel ni